En tout cas personnellement je ne comprends que daal réew moo xam ne dem nañ ci élection présidentielle ba ni ñuy yegsee ci élection législative on parle de résultats kii waroon na def lii kii waroon na def lee ñëw nañ ci ay élection législative Pastef jàpp ñeneen ñi des làppali leen ba ñu nooy nepp. Maintenant après les élections c'est quoi le débat? Liste kii ànd fii waroo fii 40 députés fii ñii mérité woon nañ 30 ñii nangam ak i nangam et cetera ma ne Sénégal ñun kañ lañuy am fulla ak fayda tey waxtaane développement économie liy jëmale kanam réew mi éducation santé ak yeneen yu am fulla man ngeen a waat ne yéen ñi yàlla cërale ngeen am temps de antenne am baat ci réew mi seen gémmiñ yi lu ci war a génn du leen lu dul Sonko Jomaay politique. bu fekkee ne amu leen xam-xam bu ngeen waxtaanee économie est-ce que duñ leen may 1 mois ñun ñu muñ information pendant 1 mois ngeen dem jàngiwaat la question la rek. En ce moment à l'heure où je vous parle ministre yaa ngi ci terrain bi di def lépp lu leen war. Docteur Mabouba Diagne mi ngi ci dëkk yi di sillonner tout le pays di waxtaanee agriculture li ñu war a def di wax ak les acteurs fan la kilo gerte jëm fan lañ ko jëmee nan lañ koy transformer dina génnam warul génn ñaata la mën a indil Sénégal nan la ñuy def ba baykat yi gis ci seen bopp et cetera. Amul benn plateau buy xëy suba rek bu wax ci 1 franc jamais. À l'heure où je vous parle des concertations ñu ngi am fële ca Kaolack ci wàllum assainissement ak eau amul benn télé buy xëy ba wax ci ba trouver que ne ça c'est important pour les populations. mi ngi def lu mu mën ak lu mu mënul ñuy lister le nombre de villages wala de villes yi nga xam ne si amuñu accès à l'eau potable ñuy lister le nombre de localités yi nga xam ne si à chaque année d'hivernage ay inondation ak yoomin seen ay poto taa dina leen sonal ñu ciy waxtaan di def ay concertation pour apporter des solutions à ces problèmes. Amul benn télé boo xam ne si nii rek xëy na di ci def ay plateau pour aider ces gens-là à trouver des solutions wax leen li mën a nekk li mënul nekk li ñu war a def li ñu warul def fàttali leen zone yi mu gën a touché ñi nga xam si ñoo ko gën a soxla et cetera amul. À l'heure où je vous parle ñi yor wàllum énergie mooy wàllu électrification ku ci Birame Souleye le DG de l'ASER ñi ngi dugg ci Sénégal di def recensement le nombre de villages le nombre de villes yi nga xam ne amuñu électrification bu baax wala jotuñoo sax accès à l'électrification. Au lieu suñu télé yi waxtaan ci pour trouver ensemble des solutions wax leen comment faire trouver des démarches yu gën a facile pour que dëkk yooyu noonu mën a am électrification. Encourager le directeur de ASER pour que renégociation contrat yi mu def te Sénégal gis ci boppam mu augmenter le nombre de villages à électrifier. Au lieu ñu wax ci des stratégies ñi ci am xam-xam ci wàll yi dem ci télévision yi wax ñu bàyyee cancre yi télé yi rek ñuy wax suba ak ngoon dénigré xaste dellu siwaat ci ay résultats d'élection tout le temps. Est-ce que ñun suñu àdduna yëpp dañoo war a vivre de la politique dañoo war a def de la politique? À l'heure où je vous parle le ministre bi jor wàllum infrastructure transport mi ngi def liggéey bu am solo dëkk yu bëri ngeen gis ay travaux yoo xam ne pare taxawoon nañ ndax gouvernement bi fi nekk faylu woon les entrepreneurs pour ñu yeggale ko ñoom négocier nañ ba nit ñoo tàmbali ba ñu war a démarrer les travaux am sax dëkk yoo xam ne defar nañ tracé nañ yoon yi ba pare personne n'en parle. À l'heure où je vous parle moom sa même ministre mi ngi nekk di waxtaan ak waa transport di wax ak waa war gaynde yi ñii nekk ci secteur bi taximan yi ñi yor wàllu yàngoo yeeg yasir yeeg ñoom it seen di def ay choses yu extraordinaire pour que Sénégal gis ci boppam kenn bañ cee gaañu
ñu nekk di trouver des réformes et tout naka la ñuy def ba assainir loolu noonu changer parc automobile bi fii ñuy délivrer les permis ñu xoolaat les choses comment elles devront se passer ba nga xam ne si ni duñ assister waat à ces milliers d'accidents chaque année des accidents mortels personne n'en parle toujours su quoi question politique Ousmane Sonko liste d'élection résultat à l'heure où je vous parle le docteur Serigne Gueye Diop mi ngi sillonner le pays mi ngi dem fépp di xool nan lañ mën a def ba le commerce Sénégal mu nekk ci niveau bu extraordinaire di rencontrer les acteurs des partenaires di dem bitim réew ko ñëw di xool comment les ressources yu ñu am muy les ressources humaines les ports les nangam ak nangam liñ mën a génne ci mbay mi ci pêche mi foire yi et cetera lépp mu ngi ciy dox des jéego yu am importance personne n'en parle à l'heure où je vous parle le ministre Ibrahima Thiam PMI ñëw na Dakar def fi foire bu mu jeex daanaka ñu ko yëg bëriwul te on a plus de des centaines de médias yu nekk ci réew mi fii ne nii may wax ak yéen méga Ziguinchor di rencontrer les entrepreneurs les petites et moyennes entreprises di wax ak ñoom di fexe nu mu suqalee ci gox yëpp encourager les gens à que ñu entreprendre encourager les GIE pour ñu gis seen bopp ci réew mi personne n'en parle. La question toujours c'est quoi? Politique, Ousmane Sonko, liste d'élections, résultat. À l'heure où je vous parle, ministre yor wàllu finance ak ñoom it ñi ngi dem ailleurs di xool les partenaires di wax ak les bailleurs pour que ñu ñëw investir secteur privé bi ñu essayer di ko dooleel personne n'en parle. À l'heure où je vous parle ñi ngi nekk di waaj a organiser les 50 ans de CICES Jean Correa ci boppam nekk di def liggéey bu am solo pour que fiñ bàyyi woon niñ nasaxale woon sunu FIDAK bii nii ñu fexe mu judduwaat mu fexe nekk instant di inviter tout le monde def une organisation extraordinaire bu magnifique pour que Sénégalais yëpp gone yëpp parents yëpp gisaat seen bopp ci foire internationale bu Dakar bi FIDAK CICES ñu inviter des pays yoo xam ne si nii ren ji affaire bu extraordinaire nar naa am personne n'en parle. La seule question qui inonde les médias, c'est Ousmane Sonko, liste, trahison, Barth, Macky Sall, nombre de députés, résultats, pourcentage. Mais pourquoi? À l'heure où je vous parle, Khady Diène Gaye mi ngi wër réew mi di xool ci sport bi nu mu ciy def di dem ci xool stade yi nga xam ne si war nañ ko réfectionner di xool liggéey bi ci am di def suivi infrastructure sportive yi nekk ci réew mi. fexe ba stade yi ñu dégg leen ci état bu extraordinaire fexe xool nu ñuy améliorer suñu football local suñu sport yi nekk ci réew mi yépp mu fexe nu mu ciy tegee loxo ba lépp changer ku nekk gis ci sa bopp pourtant de personne n'en parle. Le ministère de l'énergie kii ak ñoom Mbappé ak ñoom seen ñii nekk di wër phosphate bi nangam ak nangam les mines les exploitations lu ñuy def ba Sénégal renégocier les contrats Sénégal gis ci seen bopp chaque instant ñi ngi ci terrain bi di dem guddee bëccëg suba ngoon ci nit ñi di leen xool di leen rencontrer secteur yëpp di xool employé ni ñuy liggéeyee foofu yan conditions lu nekk pourtant personne n'en parle. Le seul débat bi ñu yaakaar ne moom le Sénégalais yi mérite rek mooy la politique ku ne taal sa rajo di jaay dangaa am xam te amuñu tus ci xam-xam secteur boo dugg benn nit mën naa jàpp secteur boo dugg mu wax ci fas yéene cee développé yaakaar na xam na ci dara pendant que les experts nekk moom dans le ruq duñ nangoo génn duñ nangoo def dara il va falloir que ñu assainir suñu espace médiatique bi. li nga xam ne si mooy le ministère bi yor wàllum wax geeg waxukaay yeeg ñoom it seet xaw ma moom du télécommunication Alioune Sall il faut nga jóg ci lii. il faut que télé yi nga xam ne ñoom ñoo ne mérité nañ suñu aide bii ñu koy génne suñu alal di leen ko jox ñu xool li ñuy dégtal ak li nga xam mooy jaral askan bi ñu ciy wax suba ngoon guddeeg bëccëg parce que lii dafa ëpp. élection yi jàll na ki ñuy gañe nañ def nañ massacre ba léegi tous les plateaux c'est quoi Ousmane Sonko résultat législatif pourcentage nombre de députés assemblée nationale on en a marre de tout ça. On en a marre nañ ñu wax ci économie développement culture santé nangam ak nangam éducation c'est ça qu'on va entendre doyoon nañ sëkk ci politiciens yeeg politique yi ñuy def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.